Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex jot na ko na seeni xol feex metteeki bànneex njariñ yu dul jeex ndi kooru Baay Seex la Baay Seexu topp na nag wa daw na ba mujj réer seenul gisul yëkkam wa xamtil fan la teer Baay Seexu topp na nag wa daw na ba mujj réer seenul gisul yëkkam wa xamtil fan la teer kër kàbbu ak ndaamaatu ndindi ba caaka njaay reenub ngëlëm te la jóggi biig jaarul ci reer waa markazub Iqra ko gis 5 heures di mat ma nga sonn boqatu sangu mel ni ki benn liir fop nañ ko jox ko dal ca seen centre ba fii mooy gindikaa yub donga yii fii xel di réer sunu yitte mooy tu tànk yii ne ci mbedd mi seen coono ak seen jaxle soppiku mbég mu leer markazu Iqra mooy xéewal ak noflaay mbégum sëñ daara yi doon dimbalul wayjur yi seen doom daw ba teer mooy xéewal ak noflaay mbégum sëñ daara yi doon dimbalul wayjur yi seen doom daw ba teer ku sa doom nga dem te nga bëgg léegi mu dellu si daagul ba markazu Iqra bul xaar di béer ku ci bëgg it foo jàngale ku la jàngaleel yeggal ba kër ñang baa nga woote fa am lu leer day tàggati sëñ daara bañ am ak xereñ ku ci bëgg bokk na bindu xaar ba nu génn koor lii lépp nag ngir yàlla rekk la kenn du fay seen gaalu jom ja ci géeju xidma la yàgga nuur lii lépp nag ngir yàlla rekk la kenn du fay seen gaalu jom ja ci géeju xidma la yàgga nuur seen gaalu jom ja ci géeju xidma la yàgga nuur noonee ñu laaj Baay Seexu yow foo bàyyi ko mu ni leen dama génnoon di wër aw nag ba réer markas ba dig na ko saako ceeb ak ñaari nag ne ko nang ko dàmpe sa xel wu rëy wii tee nga reer maam sëñ de dig na ko saako ceeb ak ñaari nag ne ko nang ko dàmpe sa xel wu rëy wii tee nga reer ne ko nang ko dàmpe sa xel wu rëy wii tee nga reer allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam lamboona xam-xam ak ñatti jubbam fu nekk lay dem li kooru Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex